man xanaa damay bëgg a jommi. wooy dugg na yuxu leen duñ seen morom yuxu leen. Barça dañ leen dóor. ay gaañaale na ma si bagage ay dama sama yóbbu leen ma sawe def maa gaañaale ci bagage. Lamine waaye non bul jooy waaye Lamine bul jooy. ok Hansi Flick ginnaaw bi ngeen joué 3 match championnat am match nii lan nga ci mën a wax. dinañ nil kay ma ne booy teg leen seen tànk yi ñeneen ñii seen morom góor dong la ñuy teggi tànk. man de joxe naa sama tànk yi ñu dóor ci ma dox ba ci côté tuuti dégg seen coach bi naan bal mbaa yeel ma rocci samay tànk ndànk xam ne suba ci ngoon damaa war a ànd ak sama maam dem gàmmu ji. neexul ba neexul mais Lamine Yamal li mu def su doon man loolu lay def parce que tamit daw ba ci jaamu yàlla la bokk. ma ni ragal yëpp yàlla la man Araujo laa gëm lu ma ko digal mu def wee bu tegeeku la am ci pied gauche ak pied droit te da ko ciy teg. mu ni. déet Araujo loolu dëgg la. waaw dëgg la kay dama leen ko doon nëbb. barki sama maam yow boo ma moytuwul boo xamoon ni ma la jéppee ba ñu toogloo Ligue des champions daaw ba léegi sa kanam gi di mel ni jouru férié. lii tamit kañ la fiy jóge. woo dugal naa nekk doomu président taxul ma doon politicien waa Zor la. xam booy ba ma waxaatee xam ma nokk la maa ni xam. wuyaayoo mbëkk na ma wuyaayoo yàq na sama bët bi waay. pas de discussion penalty ak nu mu mënti demee. penalty suñu yëf la. ok bon balaa maa commencé mais leen ma tuuti ma am lu ma laajte xanaa chaque match Real règlement yi dafay changé wala xoolal ma lii rek. waaye Abdoulaye Lam photo bii frappé na ma trop man mënatuma dem ndax photo bi. ok Aubameyang ginnaaw démb bi leen Real gagné ak ñaari penalty yi loo ci mën a wax. fii daal pour ñoom sàcc mooy solution mais man lii bettuma parce que temps yi may nekk Barça bu ñu daan jëndi mburu fajar dañ daan romb seen président bi buntu kër maire Mati Ndambe mi nga xam ne mooy jaay ar bi di ndékki. mais booy man duma sa morom yaa ngi tax may coroxaan sax te nag bi nga nee Barça nga jaar sax nga jeexal wax ji parce que ñoom moom fuñ toll seen xol day bëx-bëxi am naa droit nag dem kër maire Mati Ndambe parce que sama tokkoo la woon. man de sama problème lenn la bëggoon naa xam Mbappé lan la sekk ak penalty yi. man duma ci dara de dóor rek laa ci am balaa ma si bee commencé nag dinañ ñëw ne ma tey di nga am benn wala di nga am ñaar. mu ni. neexul ba neexul nag mais problème bi moo am porte aller sans retour. xëy Mbappé looy wax laa xamul wax naa la barki dem ba nit da ngay am sutura. man yi bàyyil booy bi mu wax daaw fii laa nekk di am ay penalty di gagné ngay wër di wax naan système bi may joué baaxul rok mi rokaan yi dinaa def sama kéemtalaay kattan ba doo fi yàgg. lii tamit lu mu doonati. Ouais, pop, les gars, on a marqué, on va fermer les boucles. Sénégal, maîtrisable. woo pop dal leen man la Pape Matar kenn mënu ma maîtriser je suis sénégalais tu vois on est sénégalais tu vois les gars nous sommes sénégalais tu vois. ok bon balaa maa commencé mais leen ma tuuti rek ma am ci lu ma wax dafa mel ni démb la stade des martyrs a été martyrisé xoolal ma lii rek. Dame un grr. ¿Un qué? Un grr. ¿Un qué? Dame un tu ta tu. ok Sadio Mané li gars yi di ngurumtu ci suuf ñu bëri dañ la ko rus a wax mais neexul ba neexul mais sénégalais yu bëri nee nañ da ngaa war a delloo leen ngay booy ndaw yi. nga ni lan yow demuma fenn instant bi équipe baa ngi neex amul rastaman bu dëgër bopp amul nit koy digal muy siisu classement yaa ngi jaar yoon bu leen ko yàq. neel rek Aliou Cissé nga bëgg a waxal te xamuñ ne sama dàqum Sénégal ci say loxo la jóge su ma la tegee ba booy ñëw naan Aliou dugalal Sadio te xamuñ ne ba nga commencé reeree ngurbaan ba léegi foo romb ci mbedd Arabie Saoudite di naari ñu ngi naan la barra. heure bii de bu fekkoon bu naa ma rasta fu mu waxee rek Pape Thiaw tontu ko lii yëpp du am mais Pape Thiaw ci boppam moo jéemul dara.
maa ngi jéem dara yéen tamit xanaa gisoo changement gagnant yi ma def démb kontaanu leen. mu ni man moom genre débat yi franchement du ma ko bëgg a jeexal te Pape Matar Sarr ñëwul exprimé wu ci. voilà xaaral ma expliquer la moment bi ma xam ni man maa war a dugal troisième bi tu vois maa ngi ci banc bi tu vois avec mon ami Sabali là tu vois ñuy xalaat la lañ ko war a jaarale tu vois. fii ngay xamee ne nag jéem naa dara tiwa parce que gis naa ñoom ñaar ñiy waxtaan tiwa ma xam ne su ma leen tëmbalee ci biir dinaa am dara tiwa.